man maa la ko wax waaw mu mel ni nag kon coono boobu moom la ñu jël teg ko ku mel ni Sonko parce que la ma wax ca anniversaire ba ni jàmbaar la gor la moo leen dérangé ak la ma tudd Pape Alé Niang moo tax dañu jóge ca anniversaire ba rek ñu arrêté leen ñoom ñaar waaw boole ca Cheikh Bara Ndiaye waaw mais fekk na yooyu yëpp occasion la pour seen borom liggéey ndax lay ñëw moo gën di farata waaw bu ko defee rek kon xamuñu stratégie sax waaw ma ne ko xamuñu sax stratégie waaw daan nga gis ay nit yu jóg te bokk ci Yewwi Askan Wi waaw ni dañuy seeti Sonko ca hôpital ba bu ko defee bu ñuy ñëwee mu daanu lu crise waaw mel ni mënu la wax parce que la ko intéressé wax na ko man ba noppi bu ko defee médecin yi ni leen dafa nekk dans le coma foog ngeen may ko ñu daal di jógaat dem fekk moo ci bëgg loolu waaw bu ko defee kon nag yooyu yëpp ci lu ñuy nettali rek lay mujj man maa leen ko wax waaw ñu jéem nañu tenter ba tey pour éliminer ko définitivement xam naa loolu xam naa lu ci nekk waaw te yaaya ngi nii seede la ci man Cheikh a ngi nii seede la ci man Leye ngi nii seede la ci man Cheikh Jaxate ngi nii seede la ci man waaw ci mbaaxu yàlla insha allah waaw ba daanaka nag mu ngi naaj cour bi sax